jaay sama gars yi waaw man samay chronique mooy loolu quoi fi may pëlee day graaw quoi mais li ma bëgg wax mooy bu ma dégloo son bu mel ni seetu ak son bu mel ni jëlee li des da ngay sentir ne l'artiste il a une déception envers son entourage envers des personnes en qui il avait confiance quoi Dip day am ñoom dañ ko décevoir quoi parce que Dip tey ji maanaam bu doon relation nit ak nit dama naan taxawaay la de guerre lay taxawoo quoi maanaam day rasu quoi parce que dafa nekkoon ko xam ne peut-être daan joxe lu bëri ci relation di jàpp ni mais ndekete moom lu muy joxee gars yi moom moo jàpp bi gars yi jàppuñu quoi mais boo xoolee texte yi dafa mel ni maanaam déception boobu noonu dafa bi bëtam quoi ba léegi ni dafa sax ragal joxe confiance wala dafa ragal joxe amitié quoi tellement il a été déçu quoi boo dégloo maanaam lu muy wax ci nit parce que loolu mënoo ko wax tax xamoo ko tu vois parce que dafay méfiant nga xam ni kii dafa ragal nit maanaam pour nga gañewaat confiance am day jafe trop parce que tellement peut-être dafa amoon confiance ay nit ñooñu ñëw def ko affaire dëmm quoi mais ngeen déglu jëlee li des quoi jëlee li des motivation la quoi pour boo bëggee xam fi nga toogee sa àdduna seetu tamit moom